أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu lislaam bi di leen ziyaara fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj tàmbale ko ci sëriñ Maam Mor Kan. laaj bu njëkk bi mooy ndax dagan na góor di fuddanu. tontu li mooy déedéet. sunu réew mi de sunu jamono ji liñ xam mooy fuddan mbiri jigéen la, moo xam fuddan ci ay tànk wala ci ay loxo. góor gu ko def yaa ngi jigéenlu te loolu sharia islaamiya da koo tere. balaa sharia sax ak nite ba ci ñi amul diine, góor ca góor ña jigéen ca jigéen ña. ay jamono Sénégal kàddu yooyu la xale yi daan fooye, góor ca góor ña jigéen ca jigéen ña. fu xale yu góor ya dajee di foo jigéen ñëw ci seen biir, wala fu jigéen ña dajee góor ne ci seen biir, ñuy tëb di dal di tàccu naan góor ca góor ña jigéen ca jigéen ña. kon góor ca góor ña ca na góor di solo, na góor di waxe, jëf ya góor di jëf. jigéen ca jigéen ña ca colug jigéen, waxinu jigéen, jëfinu jigéen. jaaduwul nim xewee ci jamono jël xale bu góor di ko yaru jigéen. liggéey yi kër yi am na ci yoo xam ne mbiri jigéen la. tàggat ci xale yu jigéen yi ñu màggaale ko ba ci foowukaay sax, foowukaay xale yu góor ak yu jigéen yi war ñoo bokk. jigéen ñi nañ leen wutal foowukaay yu jigéen ñu di ko fooye màggaale ko. góor ñi noonu. baraana kook la ko gaar ci magam mu niru jigéen ci ay comportement am, wala sax mu dem bañ koy tudd ci ak ngóor jigéen. ma nga tàmbalee ca ab yaram ma nga tàmbalee ca aw nekkinam dundiinam. góor dañ ko yaru góor mu màgg di góor. jigéen ñu yar ko yarub jigéen mu màgg di jigéene. loolu mooy mbir mi. ca baawaan mag ñi buñ gisaan xale bu góor mu nekk ca waañ wa wala ca liggéey ya nga xam daal jigéen lañ ko xamee, dañ koy jàjji ngir rek bëgg mu doon góor gu góore, jigéen ji doon jigéen ju jigéene. rawat na fii jamono toll, ñaawte foofu ñuy tuddee ak ngóor jigéen te sénégalais yi ak ñu bari ci nit ñi di ci def ay njaxas. wax nañ fii ba tàyyi góor jigéen, wala fi dañoo boole. waaw maanaam góor jigéen nag da ngay xam ne moom ñun bokkul ci sunuy aada. réew mi li ñuy tuddee aada ak cosaan góor jigéen bokkut ci. moo tax amuluñ ko tur góor jigéen wala jigéen góor. loolu aw melo la, aw jëf la wu nit ki jëf ñu melal ko ci melo, waaye du dëgg-dëgg aw tur. ay xeet la nag yu bari. am na ci nit ñi ñoo xam ne biñ ganee àdduna rek, niñ ñëwee ci àdduna dañoo boole ñaar yëpp. doonuñu góor doonuñ jigéen, wala góor lañ jigéen lañ. loolu la ñuy tuddee ci lugatul arab ba ci lugatu shariatul islaamiya al xunsa dañ koy firee nguuni ngaana, ñi naan ngirti wala yu mel ni yooyu. waaye mooy koo xam daal dafa am ñaari cër. tuurukaayu ndox da ca am bu góor am bu jigéen. waaw kooku nag fee kuñ mën a faj la, dindi benn ba mu màgg ak benn ba, dañ ko war a faj mu màgg di góor wala mu màgg di jigéen. ba la gën a not ci moom rek mu doon loola. mën naa nekk xunsaa ba nekk doon xunsaa mutamayyiz mooy ku ràññee ko doonte am na ñaari cër waaye góor la, ndax ak góor a not ci moom.
wala am na ñaari cër waaye jigéen la ndax ak jigéen a not ci moom moo tax dañuy xool sax ñaari cër yooyu ban la cay tuuree ndox bu dee benn ba lay jëfee ci tuur ndox loola la bu dee ñaar yëpp danañ xool ban la ci ëpp bu ci gën a bari lu muy tuuree ndox buñ yemee waaw bu ci gën a bari rek di loola buñ yemee ñu xool yeneen mandarga ya ndax ku sax sikkiñ la ba mu ca tollee wala ku sax ay wen la fu mu gën a màcc jëm ñu féetale ko foofa kooku mooy xunsaa mutamayyiz léeg-léeg nag mbir ma lënt mu màgg ak ñaari cër yëpp di jëfandikoo ñaari yëpp ñu bokk yem yeneen mandarga yeey wane ak ngóor feeñul ci moom yee wane jigéen feeñul ci moom wala ñaar yëpp bokk di feeñ ba kenn mënu koo féetale fenn kooku mooy ñetteelu nit kuñ naan xunsaa mushkil gannaaw góor jigéen xunsaa mushkil di ko jàng ci bunt yu bari ci bunti fiq islaam yi bu dee ci buntab julli fu sàppe ya taxawee ndax day dem ca sàppe góor ña wala ca jigéen ña day beru ci sàppe boppam nekk ca diggante góor ña ak jigéen ña ndax dana noddu ak di liqaam ca kaw ni ko góor defee déedéet ndax dana jiite julli déedéet ci buntab sëy laa yankex wala yunkax du góor du takk soxna du jigéen kenn du ko takk ci buntab miraas dana doon waaye cëru boppam bu ëpp jigéen te yeggul ci góor ëpp jigéen te yeggul ci góor misaal mu gàtt fu jigéen doon ne ñeent maanaam fu góor doon ne ñeent jigéen doon fa ñaar moom ñett lay doon ca diggante ba am na ci miraas buntam buy leeral ay àtteem ak yeneen bunt yu baree bari yoo xam ne borom xam-xam yi jàngal nañ ko kooku nag melokaanam woowu yàllaa ko ni bindee amul ci benn bakkaar loolu du ayib kenn waru ko cee ñaawal kenn waru ko cee reetaan wala nga saboote ko wala yaa ngi koy tooñ ku mel noonu nag ci wolof dañ naan góor jigéen waaw ngir daa boole ñaar yëpp kenn mënu ko ràññale jëm ci fenn loolu bàkkaar nekkut am na koo xam ne moom góor la waaye daa yar boppam daa jikkoo ci di jëf-jëfi jigéen di solu ni jigéen di solo di létt kawaram na ko jigéen di defe di diw yaramam diw yi jigéen ñi di diw di toog ca jotaayu jigéen ña xewi jigéen ña di wax waxi jigéen ña di jëf-jëfi jigéen ña damm sax baatam ba niruli ko baatu jigéen waaw loolu moom bàkkaar la bu mag lu xaraam la lu bon la ku ko def yàllaa ngi lay rëbb ku def safaan bi it yàllaa ngi lay rëbb mooy jigéen joo xam ne moom daa bëgg a góore di sol colinu góor di wax waxinu góor di jëf-jëfi góor yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam cim njàngaleem nee na yàlla rëbb na mboolem góor ñi niru niru lu jigéen rëbb it mboolem jigéen ñi niru niru lu góor laana allahu almutashabbihina min arrijaali bin nisa wal mutashabbihaati min annisaai bir rijaal bii nag yar bu bon dana ko yóbbee nit jigéen ñu yar ko comme nañu yaree góor wala am na koo xam sax kër gëm soto màggee fa rek mën naa am ay jigéen rek la dëkkaloon góor nekku fa wala du fa toog ay jigéen lay gis lañuy jëf lay xam nañuy defee lay xam xamut la neen ba màgg rek yor melokaan woowu mën naa ànd ak mu sib ko waaye noonu la mel mën naa ànd rek mu bëgg ko di yokk boppam doo def boppam jigéen comme safaan bi muy jigéen ju yaroo ci biir ay góor dong ba yor comportement wu góor wala ku li xaalin daal loolu lu ñaaw la ci ni yàlla bindee nit ñi ci seen bopp buñ gisee ku mel noonu dañ koy sib dañ koy xool yeneen bët di ko wax yeneen wax sharia yi da koo tere lool moo tax góor war a góore jigéen war a jigéene am maa di góorlu te jigéen nga wala di jigéenlu te góor nga ak ñi woote ne ñëpp a yem kenn wër sa ràññale sax kii góor laag jigéen laag
dañoo war a yem ci lépp ba ci ni ñuy soloog liggéey yi ñuy liggéey te loolu ñi koy woote ñi ëpp ci ñoom gëmuñu ko jëfewuñ ko ndax ñi koy wax ñëpp ñaare jigéen lañ bëgg a wàcce palaasam indi ko ci palaasu góor bëgg muy sol colinu góor di jëf-jëfinu góor waaye ñoom ci seen bopp nanguwuñoo sol colinu jigéen di def jëfinu jigéen ñi woote yemale góor ak jigéen ci anam googu ñu niroo bokk lépp dañoo waroon a tàmbalee ci seeni bopp di xotteeka ñaw na ko jigéen ña defee di sol yërey jigéen ña ca seen biir kër ya la jigéen féetewoo ñu di ko féetewoo bu doon li ñuy woote lu dëggu la luñ gëm la dañuy nettali lu xoromu te am solo koo xam ne dafa jiite mbooloo muy woote jëmee ci loolu yemale góor ak jigéen ci lépp ci sëyeeg ci col yi nag ci ay jëfag teew ci benn jotaayu xam-xam ngir bëgg a défendre loolu muy woote ñu war ko jox kàddu gi ka yore woon micro ba di séddale kàddu yi ba mu yeggee ci moom di wax ak moom baati arab yoo xam ne ni arab di wax ak jigéen la wax ak moom woo ko tudd aw turam ne ko diw taalay wa xudi al microphone wa takallami bi ijaaz damiral jigéen yépp ba mu ñëwee mu mer ne waa ji man góor laa lu tax ngay wax ak man mel ni jigéen ngay waxal kooku nanguwaat microphone mu ne ko dellul fa nga jóge woon amoo fi looy wax ndax yow dangaa ñëw ngir bëgg ñoo wan ne góor ak jigéen lañ leen war a yemale ci lépp kay ma yemale la ak jigéen ngay mer li ngay woote gëmoo ko doo ko fi waxee ku mel noonu wala fi dañ koy tuddee góor jigéen muy ñaawteef du lu bon waaye nag àggagul ca dëggi góor jigéen dëggi góor jigéen mooy góor guy sëy ak moroomu góoram wala sax muy sëy ak jigéen ci buntu suuf na góor ak góor di defante loolu mooy ñaawteef yi mooy mbon yi moom la nitu yonentu yàlla Luut daan jëf ba jëlee ca merum yàlla mu tar jëlee ca ŋàññ yu tar jëlee ca mbugal yu tar alquran wax ci ñoom lu ne ci xeetu yedd ci xeetu mbugal ci xeetu weddi ak sib ñaawlu seen jëfin yooyu moo xam ki koy def day nëbbu di wane ne moom góor la ci colinam ak waxinam niru lu wut jigéen wala da ko booleeg bee ñu doon wax muy këcc gën a yéesati di ko def ci biir ak ci biti ma ngay jëf ñaawteef wale boole ko di jigéen lu ci solinam ak waxinam ak yeneen yi moom dajale na ñaawteef yépp doon ab markazu suu waaw loolu nag mel na ni ay benn yu néew la daan doon ci jamono ju nekk ak lenn ci dëkk yi waaye tey mu mel ni luy bëgg a tasaaroo ba coow lii ci pénc mi ak wax ju bari ji ay góor yu ñëpp yaakaaroon nañ ñii ay góor lañ ndegete yoo ay góor jigéen lañ ñuy def ñaawteefu mag wa di ko def di ca dund di ci tabax seen àddina ba mbugalum yàlla dikkal leen ca jëf ju bon dafa am fu ci nit di tollu mbugal ma xaareetu ko ëllëg gaafug bàkkaar yi day feeñ ci moom moo tax ku nekk ci ñaawteef woowu ba feebar bu bon boobu dal la du natt goo guñ naan danga koy muñ ak déedéet loolu mbugal la mu bàyyeekoo ci yàlla sababoo ci gaafug bàkkaar yi nga war a tuub gu rëy gu sell bay ñaawteef woowu sori ko góor-góorlu ci mbaax sa kem kàttan ba jéema mujj gu rafet loolu moo doon farata ci yow waaye nekk ci ñaawteef yi ba mbugal mu toll ni sida dal la ci nga continuer di def lu bon di dund saw ñaawteef na nga ko doon dundee yemoo ci waaye di ko taqal ñeneen di ci xëcc di ci woo ñeneen yàq seen jikko def loo leen ñaawteef yi yàq seenu dund roof leen feebar boobu nga xam ne dootul taqaliko ak ñoom waaw kii def lii moom ndax ab jullit la ma ndax moom nit la naka la ab jullit di defee jëf joo xam ne ña ko njëkk def yàlla mbugal na leen mbugal moo xam ne mësu koo mbugal kenn
ne leen def ngeen ñaawteef woo xam ne kenn mësu koo def yow ngay dund ci loolu diir bu yàgg ba ñaawteefu mbugal lu toll ni sida dal la yëpp tuuboo réccuwoo jajwoo amoo benn xalaat lu dul naa fekk ay jaami yàlla ma xëcc leen ci mbon yàq seen jikko yàq seen diine dugal leen ci ñaawteef yi di leen def loo mbon gi loolu doyul taxee di waaye nga boole ca am naa feebar bu bon bi nga xam dootul wér naa leen ko wàll ñu feebar ko ñoom it yow raykatu nit nga raykatu nit bu bon nga yow ak ki yor fetlam di dox ci mbedd yi di jam nit ñi yéen a yam yow ak ki yor jaaseem paakaam dem ci mbedd yi di jam nit ñi yéen a yam képp dañuy rey gu temb rek yow tamit da ngay rey gu gën a bon tey teg ki ngay rey feebar boo xam ne dootul tàqalikoo ak moom ba muy dee gannaaw boo yàqee jikkoom yàq diineem ba noppi nag yàq askan wi di def loo xam ne gaafug ñaawteef yi dootul yem ci yow mën naa laal ñeneen ñu ci son yéen nekkul mbokk yi ñuy def lii ndax ànd nañoo xel ndax ay nit lañ xanaa ko gëmul yàlla gëmoo yonantu gëmoo la ca gannaaw dee amoo daraay diine waaye am nga xel nit nga war ngaa jomb yenn yi naka nga ne ab jullit nga yor turu jullit di ànd ak jullit ñi di jaxasoo ñoom di feeñal ak jullit nekk ci lu bon lii moo tax jot na sëkk nguurug Sénégal lii ku ci taq ci lu sori wala ci lu jege amut lu bees ak lu yàgg ku ci war a feeñ na feeñ ku ci doon dara na ko yoon teg loxo luñ ko teg ci ay daan doyul ndax ñi ay reykat nit lañ yàqkati askan lañ yàqkati jikko lañ yàqkati diine lañ yàqkati wér-gu-yaram lañ yàqkati àdduna lañ mbaa yéen a ngi bàyyi xel ne góor jigéen ñii lii ñuy dund ak di ko woot di ko tasaare bu leen ci ñëpp wuyu woon luy xew lan mooy xew balaa at yu néew àdduna day tukki nit dootul juddu ñii dund rek dañuy dee dund gi yem fi ñoom loolu lañ bëgg moo tax ñuy ànd seeni xel dañoo bëgg a tukkal àdduna tukkal gu metti gu ñaaw parce que ñaawte foofu ñu koy def li leen di dal ci ay feebar li leen dal ci feebaru bakkan même bu dul feebar bu laal seen yaram tëral leen la ñuy dund ci xat-xat ak ci jafe-jafe ci lëndëm yu metti ci seen xol ci seen xalaat ci seen lépp loolu doy na fitna rawat na jàngoro yaram yi ci dolleeku ak naagoog ñàkk yaakaar gis-gis bu gàtt yemale dund gi yépp buñ dee lépp doxee fa tàbbi géej weddi la ca gannaaw dee lépp ndax ku gëm la ca gannaaw dee dara yàlla xam na ne da nga sori lii moo tax faw rek nit ñi taxawaat ci jàngal rawat na doomi jullit ñi yar leen yee leen jëmbët sooxat ci ñoom ak gëm yàlla ñu dund ko di bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala di bàyyi xel ëllëg yoontu daana wax man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir alquran di ko wax képp ku gëm yàlla gëm bés penc gëm dee moom jërul wax ñëpp gëm nañ ko waaye la ca gannaaw dee jot na nit ñi bàyyiwaat xel njaboot gi jàngal leen yar leen yee leen waaye sàmm leen seen kem kàttan xam fii jamono toll ci ay yàqu-yàqu te ñaawte fii lu ca feeñ rek ak nu mu toll xamal ne asaka la ca des lépp a ngi ci biir di ñox-ñoxi di lu nëbbu mën naa gaaw a feeñ wala ba muy feeñ day fekk yàqute gu rëy am na ñaawte fii mi ngi ci biir kër yi rawat na kër yu xumb yi rawat na kër yu wéet yi kon fan moo des mi ngi ci barabu jàngukaay yi neel daara yi neel école yi neel fépp fu xale yi dajee te ña leen yor war leen a saytu am ak càggante wala ak ñàkk yeewu wala ak ñàkk ñor man ngaa dajale mbooloom xale war a def ci ñoom yar bu baax yarub diine war a def ci ñoom lislaam bu set wecc war a def ci ñoom alquran wala xam-xam waaye kenn ku bon ak fu mu mën a jugee ñëw indi fa ñaawtee fu ni mel balam faa jugee yàq te ñu bari
balañ faa jugee doon luñ tàmm luñ miin ànd ak moom di dund jëm fu kenn xamul. moo tax jàngalekat yi ñi yilif ay xale nañuy fokk na seen njort di ñaw nañ ànd ak yeew nañ taal seeni làmp kuy dox ci lëndëm benn làmp bu leer doy na la nga xam fooy teg sa tànk waaye lëndëm yi yàqu tey jamonoog yi xew yépp junney làmp la yarkat bi war a taal la borom kër gi war a taal la aji yilif ju ne war a taal di bàyyi xel bu baax a baax lii xew fa tabarakallahu gouvernement Sénégal lu mel ni bu xewee mbooleem ñi ci doon dara ña ci daan dem ci yoon ña war a àtte moo xam dañ leen a ger wala dañoo bokk ci ñaawteef yi nëppal ko wala ña waroon a teg loxo mbir ma yegg ci ñoom ñu nëppal lu mu yàgg ak ñooñu fu ñu mën a nekk dañ leen war a seeti dañ leen war a taxawal teg leen lu méngoog lii ñu jëf te xam ne aw askan kenn du ko foye ay jikko kenn wërta métti woo yàq jikko yi kenn wërta métti woo luy faat bakkan yi luy texee dil nit ñi di yàq seen diine di yàq lépp lu baax ci àdduna amul ku màgg wala ku siiw wala ku am daraja ku am palteef ku am benn wàccuwaay ba doon dara ci lii ñu war laa neenal wala ñu war a gëmmu ci say mbir wan la gannaaw te moytu nag ku ci yoonam nekkul ku ci taqul di ko ci taqal dara nit ñi ragal yàlla xam ne yu ni mel tuddal ko nit te doonut ca dara loolu lu garaaw la bàkkaar la bu rëy yàq der la goo xam ne lislaam sax dafa digle nañ la ci teg ay daan yow mi koy def moo tax yi bala cee kenn tudd kenn na xam la muy wax rabbana la tuaxizna bima faala sufahaau minna rabbana axfir lana warxamna rabbana la tuaxizna in nasina aw axtana rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltuhu ala alladina min qablina rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bih واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين